أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام صدق الله العظيم. bi nga xamante ne si ne wuy si ngeen ko tey fii ci diwaanu Ngërëng kon nag nee naa la mbir la mi nga xam ne rek dañ ko sof ci liggéey bi nga xam ne moom la ay waajuram yoroon ñu koy ñaanal it docteur Mourtada yàlla barkeel kon duñ ko yéexe benn yoon dañu daal di door yëf yi commencé ko ak ay laayaat yi nga xamante ne dañ ko yëkkati ci alquranul karim jëmm ji ko war a ubbeet nekk nii ci sunu peggu càmmooñ nekk ibnu Mourtada di Muhammad moom incha allah dañu daal di jébbal kàddu gi mu yëkkati ay laayaat ci alquranul karim ñu daal di door yëf yi محمد بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. jërëjëf Mouhamed yàlla barkeel loolu nag doon kàddu ubbi rek ñu daal di door li nga xamante ne fii ne mooy mbir mi comme ni ma ko waxee ci njëlbeen sànq Mouhamed mi ñu dégg léegi mu yëkkati ay layaat ci alquranul karim nekk doom ci docteur Mourtada Gueye kon ngir ubbit dañu daal di jël kàddu gi jébbal ko sunu papa sunu wayjur Baye Mbaye Ndiaye Baye Mbaye it nekk El Hadj Mbaye nekk maam ci docteur Mourtada moo nekk sunu wayjur nekk nii suñu càmmooñ janoo ak Mourtada moom la ñu daal di jox rek daal di koy jox kàddu gi incha allah mu daal di ubbi papa bismillah. alhamdulillah nu delloot sant yàlla bu baax ci fekke gii nu fekke waat tey ànd ak tal nu ñaan ci yàlla bépp jëmu joo xay jong nga ngir jataay bii te alxuraan rekk tax yal na yàlla faj saa jote faral la say bàkkaar fa tabaarakallaahu tey nag daf nuy fàttali ca cosaan la ndax lépp loo xamante ne maanaam gone yi fekke wuñu ko woon nun mag ñi ko fekke woon noo ko mën a leeral ba gone yi mën ca am ay xam-xam yoo xay boo liggéey ñoom it daañu xam nii la woon. Mourtada mii ma dendal xam ngeen ni nijaay mooy ndey
bàjjan mooy bàyyi kon tey moom jàpp naa ni may yaayam waaye nag li tax nu bég tey kero ba ko fi baayam di jëlee di ko yóbbu Louga muy jàngi booba metti na lool da ci am lu nga xam ne nag il faut que ñu koy fàttali ndax booba waajuram bu góor ku néew doole la woon yàlla dogal sama waajur wu góor it di maamam nekkoon ku néew doole waaye ñu àndante woon ci yàlla rekk tax ànde ko ca jàkka ja ànde ko ca jàng alxuraan ba ak jaamu yàlla gi Musaa di néew doole mu ne Murtala mii day danaa ko joxe ngir alxuraan fa tabaarakallaahu alhamdulilah bu fekkee woon tey dana neex waaye nun ñi nga xay noo ko fekkee tey mbégte mu réy la ci nun tey ndaxte nag dane woon maa ngi koy joxe ngir alxuraan waaye bi mu dikkee it defe naa ne fa tabaarakallaahu ñim fi fekk ñépp bég nañu kon ñoo ngi ñaan yàlla loolu nga xam ne moom la baayam doon jëmbat ba tax mu feeñal ko ci moom Murtala yàlla na ko ci yàlla may ay junni nit yoo xay dana leen defar ci place bi ndax ku la woo ngir alxuraan aw yu rek la lay doye jaamu yàlla nag ak alxuraan ñépp a ko bokk li ci des nag nga xam ne mooy seytaane bi nu tafu yàlla nañ ci yàlla musal mooy li xew ci jamono ji nu nekk koo bokkalul tarixa ne nekkul ci diine koo bokkalul sëriñ ne nekkul ci diine loolu yàqu-yàqu bu rëy la ki nga bokkalul sëriñ sax da nga naan kooka de fa mu donte yéen a bokk tarixa bi sax yaa nga am loo cee xool loolu nag liggéey seytaane la nañ delloo ci xel yi bu baax lii may wax ci jataayu mbooloo laa koy waxee na ko ñëpp di dégg Alaaji Maalik moomul diine ji Sëriñ Tuubaa moomul diine ji Cheikh Saad bu moomul diine ji maam Limaamu moomu ko diine ji santaane bi yàlla la ku nangu yàlla nga nangul ku gàntu yàlla nga gàntul wande ñoom ñoo ñi nag ba ñu dikkee te def nii Murtada def den man ba tey ba ñu adressé leen def na sax ñoom moom diine ji ndax liggéey bu rafet ba rek kon loolu nun julit yépp noo ngi leen ci jaajëfal ci loolu di ñaan yàlla Murtala meet mi ngi sos tey waaye yàlla na yàlla dogal lii mu nga xay mi ngi koy sos tey mu réussir ba nga xam ne su ëllëgee ay kilifa yi diine daañu ci jóge ñoom it mënta toog jotaay bu mel nii loolu bokk na ci li nga xam ne day bu nu ci continuer nu ñëpp di ko def insha allahu alxuraan day jëm kanam waaye du dellu gannaaw yàlla na nu yàlla musal nag ci xeebaate yàlla nañ ci yàlla musal ndax bis bu ne li ñuy xeeb rek moom la yàlla y dooleel ba tax na kon nag maa ngi tàllal loxo en tant que waajuram bu jigéen maa yaayam képp koo xamante ne alxuraan ñor na la jataay bii soo ko mënee nga fekke ko su fekkee mënuloo ko fekke su la yàlla baaxee ba nga am sa njaboot nga def ko fi nu ñaanal ko yàlla ndax moom it bu ëllëgee incha allah mu am lu mu leen lii Murtada gi am bu doon def ku tukki kumu boo ñibbee indi sërite bu mel ne bii mu indi kenn ku ne da nga tàggoo tukki ba tax na kon nag noo ngi tàllal loxo ñëpp di jaajëfal ñëpp gannaaw loolu it nag fa tabaarakallaahu noo ngi santit kilifa yi nga xam ne noo ngi bokk ak ñoom jotaay bi tey mu di chef de village fa tabaarakallaahu kenn mënul dugg ci dëkk te jaaroo ca chef de village ba bi ko ñaareel muy imam ndax ñoom ñaar ñooñu ku leen jotal nuyu nga ñëpp fa tabaarakallaahu kon alhamdulilah fekke nañ jotaay bi noo ngi ñaan ci yàlla yal na leen yàlla yàgg fi sunu kanam ndaxte day dëkk bi raflewul kilifa waaye jàkka jër raflewul imam fa tabaarakallaahu kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom dama ne woon danaa ko ubbee jotaay bi ndax Serigne Moussa 200 la daan fayal Murtala gi muy jàngilu ko yooyu jamono sax amu ko waaye doo ko rek ba mu demee ba yàgg ab jarbaatam ne ko nijaay bàyyil ma la koy fayal Murtala continuer di jàng Murtala it boole ci nag pas-pas ak jom ba tax xale yii nga xam ne ñoo ngi ñaan yàlla ñu dugg ci daara ji ñoom it pas-pas boobu nañ ko fasaale ànd ak jom ndax bu ëllëgee ñu siggal seen bopp siggal seeni way jur ndax alxuraan kat képp ku nekk ci dënam insha allahu xaw ma fooy wéete waaye dootu fii ci àdduna ndax ñëpp ko bëgg léegi yàlla atte na baayam dafa taaloon jàngu di jàngale sama baay taal jàngu di jàngale baay morasta baay ay lii ak ñeneen ñu mel ne ñoom ci dëkk bi daara yi bari lool téerewul ñoom ñëpp jëlee nañ ci xam-xam ba kenn ku ci nekk fa nga nekk tey fa tabaarakallaahu nekk nga fa kilifa loolu nun ñëpp war nañ koo sàkku ci njaboot yi yëpp te bañ a wëlbatiku bu nee nangam rek ñu ne accam nangam loolu bàyyi leen ko maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dénk lii ma leen di wax wolof dañu ne diine ñu ne nasiya la laayante biir rek la
laayanti biir rek soo xoolee nit ki xam ne mi ngi bëgg a daanu ci kàmb bala moo daanu ca kàmb ga da ngay wax waaye soo bàyyi ba mu daanu ca bu génnee tànk mën naa damm wala loos damm wala bopp taj bu boobaa wax ji dootu jëriñ dara ba tax na kon nag maa ngi tàllal loxo képp koo xamante ne alxuraan ñor na la doonte lee sa benn doom na nga fexe ba def ko fi boo liggéey ndax yàlla jox ko alxuraan ñeneen ni ca bu laan fa la neex nga dugal fa boo liggéey bu ñu demee ba di saat ci kër gi da nga xam ni lii kii nekkoon ci àll ba ma nga doon liggéey wala nekkoon ci àll ba dañ ko doon jariñoo rek loola nañ ko bàyyi xel bu baax beneen bi ci des mooy nanu góorgóorlu bu baax ndaxte nag jamono àgg na fu nga xam ne suñ fekkente ne dañuy di raayalante rek wala diwa kala neex ak ma neex duñu mujj fu baax mbajaar gii nanu àndoon ñëpp di ko tabax bi nga xamante ne mbajaar amul woon école ay daara alxuraan rek a fi ne booba maa nekk chef du village su mbajaar yàlla dogal gouvernement bi yónnee ci man ne ma dañoo bëggoon a def maanaam ab école ci mbajaar ma leen loolu day wax dëgg yàlla ñi mu ma ko yëkkati ndax taalay jàngu yi fi nekk su école français bi ñëwee dana fay yëpp ma daal di ne nag kon nag loolu kat man ñi mu ma ko yëkkati gaa yee dem bàyyi daal di xam ne lii kat du jëm kër ñu daal di may bàyyi bi ñu demee nag ba yàlla dogal Ablaye Wade ñëwaat ci réew mi ne def na franco mën na ngay jàng alxuraan di jàng français ñu wax ne sëñ Saliou Mbacké jox nañ ko ci nangami école ma ne la jàpp sëñ Saliou de kon du ma bañ mu jàpp ma léegi kon nag d'accord naa léegi ñu def fi école bi di fi jàng alxuraan di fi boole ko français bi yàlla dogal na it loolu moom kenn wéral tiwul ne ay résultat am na ci fii ci dëkk bi waaw sama dooma ngi mu doon wax léegi foofu la dalee woon jàng boo ko laajee ci alxuraan mu wax ci li ci as lëf bu ma ko luy boo ko laajee ci français bi it mu wax li ci as lëf loolu nag kon ak yokkute la waaye du ak wàññi ko ak ñeneen ak ñeneen ba tax na loolu it noo ngi koy sàkku xam ne il faut que nit ki fu mu nekk bu yokku rek ma ngay wàññeeku bañ ma jaxalee école bi fa tabaarakallaahu ma ñëw maa ko sam fii ci mbajaar nag bokk na ci dëkk yi ma gën a ñor ndax man su ma sañoon dëkk yëpp baax nañu waaye nag wax dëgg su ma seen sam dëkkee ni ca kanam yaakaar naa ni it ku fekkee sa xol kañaa nekku ca wala naa fekk root naa ba tay indi mbajaar bari na barab yi fi nekk yoo xamante ne ñëpp a bokk di jariñu waaye boo ñëwee da nga fa yokk sa tànk loolu nag ku bëggub dëkk noonu ngay def murtalaat bi mu demee jàngi ñu yaakaar ne am na xam-xam du bu mu ko yor rek ci àll ba joxe waa àll bi ko ci ab dëkkam kon da ko war a indiwaat fii ci dëkk bi ay ndaw jariñu ci ay mag jariñu ci ñu xam ne moom àll ba mu nekkoon am na njariñ waaye yàgg ci àll lool ñu ne ma nga taxani nga ñëw indi wow say gàcce rek la kon loolu maa ngi koy fàttali ñëpp di koy dénk sama bopp di koy dénk ñëpp bu ko defee nun ñëpp nu ànd gone yi nu jéem na ne orienté waaye boo gisee gone nga ne ko sa baay nangam sa baay nangam li may wax doom baayam jigéen jëkkëram bi ko ñetteel nit ki na rafetal digganteem ak dëkkaaleem boo ko defee rek kenn ëppatu la wiw noo ngi sant nag bu baax ñi nga xam ne dañoo ànd ak Mourtala ci liggéey bi te ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte tey ñëw fekk si jataay bii fa tabaarakallaahu am nañ tey bët bu ñu leen di xool muy bëtu cofeel rek fa tabaarakallaahu di ñaan ci yàlla képp koo xamante ne bis bii ñor na la yàlla boo jëmati dara loo tële kenn ku ci nekkit noo ngi lay ñaanal kenn ku ci ne yàlla na yàlla fajal la sa aajo faral say bàkkaar dellu di leen ñaanal mboolem ñi ni teewee jataay bi yàlla bu ci kenn deewaale bor yàlla bu ci kenn deewaale bàkkaar kon ñoo ngi gërëm dëkk bi yëpp ak dëkkaale yi fii ñëw ñoo ngi leen di sant di leen gërëm kenn ku ci nekk xam na ne buñ sañoon kenn ku ne daan jox sa loxo ci yow saafoonteeg yow sant la gërëm la waaye nag cant goo bëgg mu matale te nga bañ a fàtte kenn cant gee ngërëm li képp koo xay ñëw nga wala nga yéene woon sax te dikkuloo cant googu yaa ngi ci biir noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balaax ñëpp di balaax ñëpp yàlla na buur yàlla boole jéggal yàlla bu mu nekk suñu mujj jataay. ok jërëjëf. macha allah ahsanta wa akmalt ñu koy kontaane waat bu baax ñëwaat naat ci historique lu am solo ci njëlbeen li nga xamante ne si ne moo waral lii tey ndaxte bu fekkoonte ne ba muy ndaw sunu maam Moussa jëlu ko woon yóbbu ca école ba mu jàngi ba ginnaaw mu mën a génn réew mi jàngi ba am doctorat kon tey lii doo am jërëjëf Baye Mbaye moo ko sànq ci njëlbeen moom nijaay la ci Mourtada ndaxte wax na ko sànq mooy que ne moom mooy yaayu Mourtada
ndax ajaratu Xadi Yuusu mi nga xam ne moom mooy yaayu docteur Mourtada mi nekk sœur ci El Hadj Mbaye donc kon loolu moo waral lii tey dañu daal di wéyal ba tey rek incha allah daal di jébbal kàddu gi sunu maam moom it day daal di ñëw sunu maam Baye Serigne Gueye ci waa ngërëng yëpp rek xam naa ne mu daal di am ay kàddu yoo xam ne dana ko ci sànni incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nuyu mbooloo mi fi ñëw ak mi am yéene dikk te yegg seeguñu ñoom ñëpp yàlla na yàlla fay leenu yiw li gërëm di sant sama njaboot gi nekk fii ci ngërëng ak gane feneen walbati ko di sant Mourtada yal na yàlla dëggalal taxawaayam yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla mottale ay mébatam defal ko mu matale ay nëelam yal na ko yàlla def sama xol seet na lool ci ba tax na aw ma lu may wax sant nañ dëkk bi sant njabootu dëkk bi cant ko yàgg jib Babacar waxaale na sunu cant ci dëkk bi ak ci tund yëpp wax na yeneen i mbooti wax ci biir wax ji yu nu xam la te nun la yóbbaale nu di ko ci sant nag di ko ci gërëm wax na dëgg waaw alhamdulillah kon noo ngi sant yàlla di jëli ci yonent bu baax a baax di sant imaamu dëkk bi yàlla dogal na day jëmu ju ñu naw la ci tund bi ndax mbajaar tund bi yëpp daañu leen roy yëpp a ngi roy ci mbajaar te yàlla ak yonent bi ak imaam mii sëñ Omar yàlla na yàlla yàggal taxawaayam te yàlla guddal fanam yàlla yeggale ay mébétam moom it ci daraja Musaa sallallahu alayhi wa sallam duñ ci wax lu bari nii rek lañ koy tollul mbooloo mi noo ngi sant yàlla di leen gërëm de di leen sant yéen ñi fi dikk di gan ñi nga xam ne tey ngeen nu ma sa gis man leen a gis sax tey jii waaye noo ngi leen di xool ba ti xool yàlla xam na ko ndax Mourtada rek mënul dara Mourtada doo nga attanul dara te fab leen ko lépp ba lépp yéwén yal na yàlla yéwénal seeni mbir yal na yàlla mbëral seen mbir guddal seeni fan jërë ngeen jëf jasakumullahu xayran foofu lañ ko yemale jërëjëf Baye Serigne Gueye donc kon mi ngoog dañuy daal di wéyalaat ba tey rek incha allah xam naa ne du ñu yàggal dañuy daal di joxaat El Hadj Mbaye mu daal di ñëw ci turu borom dëkk bi di El Hadj Abdoulaye Ndiaye gis nañ ko sànq mu koy wax li nga xam ne mooy kàddu yu mu koy yëkkati incha allah. jërëjëf saakalaaw xeeran xam naa loolu moom tey jëkkul ci jataayu may jottalil Ablaye kàddu ndax kere ba ñu ko joxee dëkk bi fekk ci man mii la ko sama way jur yoroon ba jóge fi lam ma ca tegal dane ma yàlla àtte na tey day dangaa jëm ci magal waaye su doon loolu na la sa bàyyee doon yónnee noonu laa lay yónnee waaye nag comme yónneen bi ko diis na léegi ndax maga ngi ñëw kàddu gi moom jox naa la ko dëkk bi loo wax maa ko wax loo waxul waxuma ko defe naa lu ku yewu ci dëkk bi dégg nga loolu ba tax na kon nag mu déey ma léegi ne ma lii ma lay wax dama la koy jottali loolu ñëpp di ko dégg mu ne Al Mourtada mii nu bokk toogal nee na képp ku ko fekk màkkatal mu karam ba xool ab taxawaayam bu fekkoon téye nga ko benn tey da nga ko téye fukk ndax nee na bu ñëwee ba gis la xam fañu la dalal li ëpp ci jamono yi lekk ak la ca méng ak yëpp dana la fa fekkati la fa ba nga xamante insha allahu sa dara du tardé mu ne loolu nag nit su fekkente ne am nga ko mu doom ndekk ci dëkk boobee nga xëye ñëpp a nga koy béggee ku ne bëgg faa dem nga am ku la fa nekkal wëlbatiku laa la wax man boo demee mu taxaw ci yow taxawaay boobu nee na noo ngi koy ñaanal yàlla fan wu gudd waan ak sutura di ko ñaanal yàlla lii mu kariyee yàlla na ko ci yàlla may ndam ba ñëpp di ko séen fa tabaarakallaahu nun ñëpp daal li mu waxoon jotaay bi yàgg na ti ñe kàddu yi dafa am ñeneen ñu ci bëgg a sànni kàddu moo tax il faut que dañuy tënk kàddu yi gàttal ko rek ngeen baal na wa salaam
ok jërëjëf jërëjëf El Hadj Mbaye mu nekkoon ay kàddu dañuy daal di jébbal kàddu gi rek sunu imam ratib jàkkay Mbadiar di imam Omar Ndiaye mi ngi nii toog classique école bi nga xam ne français rek lay jàngale ba 2002 8 octobre ci lañ nangu ubbi fi école bi nga xamante ne franco arabe lay doon franco arabe boobu nag wuuteeg franco yu bari ndaxte li ngay jàng ci nasaraan bi moom ngay jàng ci arabe bi boole ci nag ak tarbiya islamiya maanaam boole ci alquran ak yi mu àndal yépp donc kon loolu mën naa ne ku xam Mbadiar la nga ko xamee ku xam Mbadiar diine nga ko xamee ku xam Mbadiar alquran nga ko xamee ah daara ji nga xamante ne min nañ ko lool di daaray imam Omar mii toog moom lañu daal di jël rek daal di koy jébbal kàddu gi imam kàddu gaa ngoog ah mbokk yi imam nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di leen ndokkeel ci waxtu wi. nee na ginnaaw ba mu leen nuyoo mi ngi leen di ndokkeel ci waxtu wi. ci barab bii. ci barab bii. ci saa si. ci saa sii. wax ji du gudd. wax ji du gudd. mag. bu nekkee ci ab tool. bu nekkee ci ab tool. ba digg njolloor. ba digg njolloor. dooleem jeex na. dooleem jeex na. mar na. xiif na. mu seen ndaw. loo xam ne. day daw. fa mu newoon. mu taxaw fa. lu ko war. mbégte. tool bii. ñun ci lañu fekkoon. ñun ci lañu fekkoon. te it li ñuy ñaan yàlla. te it li ñuy ñaan yàlla. yàlla nañu dee ci barabu alxuraan. yàlla nañu dee ci barabu alxuraan amin. ndax. man dénk nañ ma lu ne. moom imaam dénk nañ ko lu ne. waaye liñ ma gën a dénk. waaye liñ ko gën a dénk. mooy alxuraan. macha allah. ma nangu ko lool. te it mu nangu ko lool. topp ko lool it nag. topp ko lool yi nag. ba bu ma gisee. ba bu gisee. koy topp man. kuy topp moom. dama koy tokkamtiku. daf koy tokkamtiku. bu wér a wér a wér nag. bu wér a wér a wér nag. kon lii. yàlla na ko yàlla gën a saxal. yàlla na ko yàlla gën a saxal amin. ndax sax na ba noppi. ndax it sax na ba noppi. gën a saxal gi nag. gën a saxal gi nag. mooy képp koo xam ne. mooy képp koo xam ne. waaxu nga ba agsi fii. waaxu nga ba yegg si fii. ñaar nga indi fi sa doom. ñaar nga indi fi sa doom. wala nga xam lu si fi. wala nga xam lu si fi. yàlla mi moom. yàlla mi moom. tey defar. tey defar. tey joxe. tey joxe. jox ko. baatin ba. bi nekk ci alxuraan. bi nekk ci alxuraanul karim. nit mën naa am alxuraan. nit mën naa am alxuraan. te du am baatin. te it du am baatin. nit mën naa am baatin. nit mën naa am baatin. te du am alxuraan. te it du am alxuraan. lan moo koy indi. lan moo koy indi. ñàkk pas-pas. ñàkk pas-pas. ak am pas-pas. ak am pas-pas. pas-pas bii nag. pas-pas bii nag. lu nu wér la ne. lu nu wér la ne. boroom am na ko. boroom am na ko macha allah. wax ne. tey wax ne. dañoo wax ne. tudd. ci làmmiñ la ne. ci làmmiñ la ne. waaye gëm. ci xol la ne. ci xol la ne. jëf. ci cër la ne. du mat mukk nag. wax jooju. ndareebu. borom da koo gëm. gëm nga it. du mat mukk. ndareebu. borom da koo jëfe. jëf ja. du mat mukk. ndareebu. daa dëppoo ak sunna. lii lépp nag. daje na ci docteur Mourtada. kon yàlla na yàlla fay ko. dëgëral ko. dëgëral nu. képp koo xam ne. indi nga fi sa doom. yàlla nga ko fi génne. yàlla nga ko fi génne. ak mbégte amin. kiy jàngale. ak kiy jàngulu. ak kiy jàngulu. ak ñiy jàngulu. yàlla bu ñu laaxaan amin. imaam bi na ngeen baal baax jërëjëf imaam wax naa ko sànq nee naa dëkk bi dëkkub alquran la boo demee këram rek da ngay gis firnde li ñu ngi ci daara ji di ñaanit yàlla yàlla mottali lépp rek te àggale li nga xam ne mooy mébéti imaam Omar Ndiaye jërëjëf su ko defee kon dañuy ñëwaat tuuti rek comme ni ma ko waxoon sànq ci historique sunu papa di nijaay ci Mourtada wax na ko léegi fa nga xamante ni si ne fa la jaar ak way juróom bu góor ba mu jël ko yóbbu ca daara ja ba ginnaaw ba mu jàngee ba génn jàngi ba tey ji mu ñëw nekk docteur ñëwit ci dëkk bi nga xam ne dëkkub alquran la di Mbadiar daal ci fas yéene ubbi daara di internat bu moderne bii ñu nekk kon dañu daal di jël kàddu ko jébbal ko Maam Mor su ko defee moom it mu daal di sof ay kàddu laataa ñu jox kàddu gi Mourtada sëñ Maam Mor bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه
أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñangi sant borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yi fi teew yépp ci di leen wàcce seen wàccuwaay di ñaan yàlla li ñu fi dajale yal na yàlla def ci barke ci yàlla mottali ko ci yàlla defal nu ci lu kawe sunu njortu docteur Mourtada li nga xam ne sof na ko digganteem ak waa dëkkam wala digganteem ak alquran ñi ngi ñaan yàlla mu yombalal ko ca jàppandalal ko ca barkeelal ko képp koo xam ne yàlla dogal na nga indi fi sa njaboot yal na yàlla defal la sa njaboot lu kawe sa njortu képp koo xam ne nekk nga fi di jàppaleen teg daara ji yal na yàlla yombalal la jàppale googu nga fas yéene jàppale teg daara ji kaddu gi ñuy wax nag kaddu la goo xam ne kaddu mbégte la rek ak sant ndax ñun docteur Mourtada yàlla dafa dogal ñu baree bari dañu jàpp ne man ak moom dañoo bokk ndey ak baay ndax dañu xaw a nuroo ci bind léeg-léeg nit ne ma gis naa sa rakk ji loolu nag yàlla moo ko def yàlla dogalati ñu yàgg lool ndax sama waajur Alaaji Sidi Kebe daf maa jële ca daara ji yóbbu ma daara Sëriñ Abbas Sall 1992 yàlla dogal ñu daje fa bokk bëgg-bëgg ak jubluwaay muy sàkku xam-xam ak sàkku yarub lislaam yàlla dogal 92 ba léegi man ak moom mosuñoo réeroo ci dara mosuñoo tàggoo ci dara ca li ñu boole nag mooy njub ak mbaax ak alquran ak sunna leneen lu dul loolu boole wunu lépp lu ñu boole génnul njubug borom bi tabaraka wa taala génnul alquran génnul sunna lii rek moo nu boole man ak moom muy jëmm joo xam ne nag li ñu xam ci moom nit du toog ngay wax ci moom ndax loolu gënul waaye daal li ñu xam ci moom di ko seedeel ay bokkam mooy ku baax la ku jub la ku bëgg lu baax la ku nangoo sonn ci lu baax la loolu moom dañ koy seede wax dëgg yàlla ñun sunu sëriñ la loolu dama koy seede ci kanam waa Mbajaar Mourtada sama sëriñ la loolu la yàlla dogal Mourtada sama sëriñ la loolu maa ngi koy seedeel waa Mbajaar yépp ñu xam ko sama sëriñ la doy na ma ci léppi sama diine docteur Mourtada Gueye xañ doy na ma ci lépp loo xam ne dugg naa ci àdduna lu ma ca digal danaa ko def lu ma ca tere dama koy bàyyi diine nag waxi nopp ku baax la ku jàmbaar la ku nangoo sonn la ku bëgg lu baax la ku seexlu safaan la yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla barkeel dundam ay nijaayam ñi nekk ci kanamam yàlla na yàlla guddal seeni fan barkeel seen dund képp koo xam ne teew nga si jataay bii jéego yi nga ñëwee yàlla na yàlla def ko yëkkati dara jak si bi bàkkaar fajuk aajo wax dëgg yàlla lii neex na lool kenn mënul dara waaye ku ànd ak say xameek say bokk ak say dëkk rek loo jéem daan ko kon nag yàlla na yàlla defal Mourtada ndam ci daara ji ndam ji yëpp yàlla nekk ndamal lislaam ndamal waa dëkk bi yàlla na ci dëkk bi njëkk a jariñoo ku ci topp dog cee topp kàddu yi nag dañ ko waajul waaye Mourtada moom wax ci moom duñ ci sonn duñ ci tàyyi li ñu xam ci moom lu baax la lu rafet la xamuñu ci moom lu wuteek mbaax ak rafet loolu la ñuy seede depuis 92 ak léegi 92 ak léegi nag du benn fan du ñaari fan mus ñoo tàqalikoo ci dara mus ñoo réeroo ci dara ñi ngi sant imam di sant chef de village di sant makki dëkk bi yëpp di sant gan ñi hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah jërëjëf sëñ Mamor amati na solo seede it macha allah su ko defee comme ni ma ko waxee sànq rek xam naa ne doon nit sët ci maam Mori docteur la ñuy fas yéenee jébbal kàddu gi nee naa ginnaaw ba ko way juróom bu góor jëlee yóbbu foofa ca institut islamique Serigne Abbas Sall mu jóge fa dem Arabie Saoudite jàng ba noppi léegi mu doon docteur ci xam-xam macha allah kon docteur moom lañ daal di jébbal kàddu gi rek mu am ñu sànni docteur bismillah الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات اللهم لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا
اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mbokki jullit yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu yee noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh noo ngi sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne lépp luy xéewal ci kàttanam ak ci mbaaxam la amee noo ngi sant sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi di ci jiital sunu nijaay mbay mii ci sunu wet nga xam ne mooy sunu xalifa maam tey sunu maam yuusu sunu xarit ba nga xam ne moo ñu njëkk a dalal baasiin yàlla yàlla yëkkati ay darajaam ca illiyin di ci teg sunu papa ji nga xam ne moo fi teewal waa ngërëng yépp di kilifa ngërëng tey ci jataay bi muy sunu bàyyi Sëriñ Gueye di jaare ci moom di yóbbante nuyoo ak cant sunu papa Alaaji Gueye nga xam ne mooy xalifa ngërëng ci tund wi yal na yàlla guddal fanam te yokk ak wéram bàyyi sëriñ ñi ngi lay nuyu di yóbbante nuyoo ci mboolem njaboot gi nga xam ne moom ngeen njaboote muy njabootu ngërëng di leen sant bu baax ci teewaay bi yal na yàlla bindal leen tuyaaba yal na yàlla guddal seen fan te yokk seen wér noo ngi santit ki nga xamante ne moom la yàlla teg ci bopp dëkk bi muy sunu nijaay alxaaji Abdullahi Njaay di ñaan yàlla mu guddal fanam te may ko wér mu yàgga jiite njaboot gi di ci teg sunu nijaay ji tey moom la ñuy privilégié yaakaar naa tey du ci wax dara di imaam ratib bu mbajaar sunu nijaay Omar Njaay nga xam ne sunu soppe la sunu royuwaay la waaye sunu sëriñ la waxoon naa ko fii keroog ba ñuy ubbi daara ji ubbi gu njëkk ga bañ koy annoncé ma ni jaar naa ci daaraam ndax taal jàngu bi ma njëkk a toog ci mbajaar mooy taal jàngub sama maam yuusu wax naa ko léegi moo ma dalal baasiin gannaaw ga jaar naa ci taal jàngub sunu maam Mor Asta Njaay nga xam ne sunu nijaay ji di imaam Omar Njaay ca jamono booba nga xam ne góor gi néew na doole moom moo ko yoroon ba fi góor gi jógee ba léegi moo yor taal jàngu boobu ba léegi donga yaa ngi ci keppaaram yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla guddal fanam te may ko ak wér maa ngi nuyu itam ki nga xam ne mooy xalifa ngërëng di alxaaji mu cekka Gueye di ko sant bu baax a baax dafa nekkul ci réew mi moo ko tee teew ci jataay bi njabootam ñi ngi fi ay soxnaam rawatina sunu mbokk sunu xarit Adja Fat Diagne mi ngi fi démb ba léegi moo ñëw jël baleem di bale aka fobeere ma ni ko yow da ngaa war a toog rek naan njaboot gi def leen mu ne faw damay barkeelul sama bopp di sant itam sunu xalifa kër baay muy Serigne Modou Khady Gueye dafa bàyyi yitteem yépp te bërki démb la fi bàyyi ko mu ne bu dee kàttan gi may na ma ko danaa dellu siwaat ci bis bi
mu ñëwaat teew yal na yàlla guddal fanam may ko wér mu yàgg a jiite njaboot gi. di nuyu bokki ngërëng yépp ak bokki mbajaar yépp ak mbokki tund wi yépp waa ndëngur ñoom ñépp ñi ngi fi ñoom saaxo ñoom moor di nuyu itam mbokk yi nga xamante ne ñoo jóge ngumba ñoom Souleymane Yaxya mbokk yi nga xam ne ñoo jóge Louga ñoom Góora Mbuub ak mbokk yi nga xamante ne ñoo jógee fu fasantikoo ay gox yu fasantikoo ci gox bi sunu mbokk mi sëñ Ibrahima bërki démb lañ daje gis nga tey mu am yitte ju toll ne ñëw ñu gën koo xam ci faalaay yal na yàlla fay leen yiwu ak mbokk yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoo yi ñépp ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax mbokk yi ngir bañ a guddal ngir danoo war a dem ca rob bee nga xam ne moo am ca bandeñ pël ka fa faatu yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko aljanna noo ngi sant ak gërëm it suñ mbokk yi nga xamante ne mooy waa Daarul Istiqaama jóge ba Louga defub délégation ñëw nuyooguñu sax dañoo fekk ci jataay bi noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla mu bindal leen tuyaaba sunu mbokk mee sunu sang bu baax bee Issa Ndiaye moom it ma nga bàyyi ko Ndakaaru dagg ay yitteem ñëw loolu lu rëy la ci sunu xol lu rëy la ci ñun yàlla na ko yàlla fay te bindal ko tuyaaba ci jéego yi mbokk yi li nga xamante ne moo ñu fi dajale ci lañ bëgg a sànni ay kàddu yu gàtt danaa wax nag ñaari mbir yoo xam ne musuma ko wax musuma toog ci jataay di ko wax tey danaa ko wax xëy na benn bi tey laa koy mujj a wax ci li ma jàpp bu ma amee li ma gënal tey laa koy njëkk a wax tey laa koy mujj a wax insha allahu taala jubluwaay bi danaa ko wax léegi ñaareel bi itam su ma sañoon tey laa koy mujj a wax waaye xaw ma ndax tey lay mujjam déet yàlla rek a xam ñetteel bi danañu waxtaan ci béréb bi nga xamante ne moom la ñu taxawal ak jubluwaay bi nga xamante ne moo tax ñu taxawal ko danaa dénkit wayjur yi nga xamante ne ñoom la fi seen njaboot di ñëw waaye danaa dénk xale yi nga xam ne xëy na mën naa xamuñu dara ndax ay xale lañu waaye danaa leen dénk ay baat yoo xamante ne maa ngi ñaan ñu téye ko te mokkal ko mbokk yi béréb bii ñu nekk nga xam ne bi ma koy fondement sama yéene moo doon mu nekk kër goo xamante ne dama koy dëkke te it mooy kër gi nga xamante ne moom laay dëkke waaye la ma waxoon fii sama baay këram gi moom la jëloon bokk kook ay dongam di leen jàngal alquran di leen yar ci lislaam bu yàlla dogalee ñu taxawal kër li ñuy njëkk a xalaat mooy roy ko ci jëf ju baax jooju ndax loolu jëf ju baax la ñu jël kër gi def ko daara di ci jàngale alquran di ci yar nit ñi ci lislaam ba ñuy am beneen béréb boo xamante ne daaray kese moo koy tax a jóg yal na ko yàlla yombal waaye li ma bëgg a wax foofu te may ñaan mu nekk tey laa koy njëkk a wax tey laa koy mujj a wax moo di mbokk yi kër gi ngeen toog jaam bu xeebu bi moo ko tabax amul benn dërëm boo xamante ne jóge na ci ab wolof wala ab naar wala ab tubaab bu dugg ci biir kër gi lépp ñoo boole sunuy déem ak sunuy daqaar ba taxawal ko lu tax may wax loolu li tax ma di ko wax mooy bañ ko fondement booba la ay wax di rogalaat ba yegsi ci man ñu ne diw sàngam dañ ko financé moo tax mu fondement boo xam ne na mu mel nangam ak nangam damay yëkkati kàddu yi ngir libérer jaami yàlla yi ndax man bugguma ëllëg yowmal qiyaama kenn di tarde ci kanamu borom bi tabaraka wa taala sabab bi jaaree ci man bugguma ko képp koo xamante ne mas naa waxe ci njort wala mas naa waxe ci yaakaar naa wala mas naa waxe ci dégg naa jéggal naa ko ngir jëmmi yàlla bu ko yàlla topp loolu ëllëg yowmal qiyaama ca kanamu borom bi tabaraka wa taala waaye nag buñ xasee ba yëkkati kàddu yi bu boobaa ku waxati amoo lay mbokk yi ñu baree bari xamuñu lan mooy financé
ñu bari dañ naan boo jàngee ci réewi naar yi rek boo dawalee woto ñu ne dañ laa financé boo tabaxee kër ñu ne dañ laa financé loo def ñu ne dañ laa financé. naar yi nga xamante ne ñooy jël seen alal di ci def lu baax mbokk yi gënuñu ñu waruñoo gën a bëgg lu baax. foofu nag li ma bëgg a leeral foofu ay nit xam ko mu jariñ leen ñaari yoon bu njëkk bi mooy ñu xam ne naar yi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko joxe ci réew yi nga xam ne dañoo am aajo ngir ñu tabaxal defal leen ay teen wala ñu tabaxal leen ay jàkka wala ñu tabaxal leen ay école wala yu ko nuru ñun ak ñoom ñoo bokk yem comme ni nga nekkee nit kilifa am sa kër am say njaboot am ndey ak baay noonu la ñu mel ñoom comme ñun ni ñu mel. lan moo tax ñoom ñuy def loolu mooy kenn ci ñoom way juram day génn àdduna wala ñaar ñépp mu ne bëgg na loo xam ne bëgg na koo defal way juram wu koy jariñ ginnaaw bi mu faatoo mu jël ci alali boppam ji nga xam ne moo ko fàggul boppam moom nit kooku nga xam ne moo ko mën a yem ak yow jël ci alali boppam ne naa ci wut ab teen ci ñi ko xam ne aajowoo nañ ko ngir ku naan ca ndox ma sama way jur tuyaaba ji fekk ko biir bàmmeelam. mbokk yi ndax lii naar yi ñoo ko war a jagoo wàllis ñun wala ñun nit dañoo war a taxawee lu mel noonu wallahi gënuñu ñu cay ay képp ku ko yàlla dénk jëlal ci sa alal bi nga xamante ne yaa ngi nekk ku wér di bëgg alal ne ñépp nga fell ci sa alal loo xam ne da nga koy defal say wayjur nga tabaxal leen ci jàkk wala nga bënnal leen ci teen nit ñi di ca jariñu ba faw ba feek njariñ laa nga fa nit ñi di ca jariñu loolu waruñu koo bàyyeek naar yi moo tax bu kenn yaakaar ne dem leen ca réewi naar ya naar dana jël alal di ko jox nit ngir mu tabax kër wala mu takk soxna wala muy dawal wata kenn ci ñoom bu yëkkati woon alal ne damaa bëgg nga gasal ma teen ca dëkk ba nga dëkk wala damaa bëgg nga tabaxal ma fa jàkka bis ba mu la ko joxee bis boobu ngay noppee am jàmm moo tax loolu benn yoon laa ko mas a def ci kaw suuf booba laa ko mujj a def te jàpp naa ni booba laa koy mujj a def ci li ma yaakaar benn naar boo xam ne dafa bokkoon ak man ñuy tari ci benn sëriñ ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi fàttaliku booba téere bi ñu naan buluuxul maraam laay mokkal waa ji ñëw daan ne ko dafa am ku sàkku ci moom ngir mu gas ñaari teen ci dëkk boo xamante ne am nañ ci aajo ndax ñoom foofu amuñu ci aajo sëriñ bi geesu ci sama wet daan ne ko kii de Sénégal la dëkk xëy na mën na laa dimbali ma ne ko ci lan mu ne kii daa bëgg ko gasal ñaari teen ma ne ko loolu de musuma ko def xawma ci dara waaye nag am na ñu ne ca dëkk ba ñoo xam ne xëy na am nañuy association ñi ngi yëngatu ci loolu xaaral ma laaj leen jël ci ñoom ay information waa ji daan ne ma yow mii laa doon wër nag ndax yow ni nga waxee nii ku wóor nga yow laa bëgg nga taxawal ma ko ba mu sotti mbokk yi lii dama koy leeral yéen ñëpp ngeen dégg ko moo tax ma ni tey laa koy mujj a wax waa ji jox ma lu tolloog 10 000 riyal 10 000 riyal xam nu mu toll mooy 1,5 million mu ne ñaari teen la ci bëgg jox ma ñaari tur ne ma teen bu ne na tudd tur wi booba maa ngi doog a dem Arabie Saoudite amaguma fa lu mat ñetti at jàpp naa ni bi ma nee cëpp Sénégal ma woo nit ñi ma yaakaar ne am nañ expérience ci gas teen man maa ngeeg ci sama loos aw yan woo xamante ne nu may def ba yenneeku ko rek laa bëgg te waa ji nee na man rek maa ko ci doy bi ma woo nit mu ne ma ñaata la jox ma ne ko 10 000 riyal mu ne ma 10 000 riyal benn teen sax mënoo ko ci am ma ne loolu de dana doy waar ma woo keneen laaj ko kooka ne ma ñëwal sama place man defar ay teen mooy sama métier fekk dañ maa jox numéro am ma dem fekki ko Pikine ca wetu EDK ba ma ni ko nangam laa yor bëgg ci ñaari teen mu ne ma teen li muy jar mi ngi dépendre ci béréb bi nga koy gas lu muy gën a xóot muy gën a cher mu ne ma nag am na daara ju nekk fii ci sama gannaaw internat la yor na taalibe yu bari dafa amoonub teen yàqu na kooku de boo ko gasalee dana kontaan ma ne ko nañ dem ca moom ñu ànd ñu wax ak sëriñ ba mu kontaan ca lool waa ji ma ne ko fii boo fi doon gas ñaata ngay gase mu wax ma ne ma nangam
waaye loolu nekk lu tuuti ci man ma daan ne lii de yàllaa ngi ci bëgg a def xéewal ma ne ko gasal mu gas. ñu tegtal ma beneen daara bu nekk parcelle boo xam ne ñoom it soxla nañ ko ñu dem ma laaj ko foofa moom ñaari maanaam la nga fayoon fële ñaaram ngay fay pour defar ko ma ne ko defaral ñaari teen a ngoog kon ñaari teen ma waxoon waa ji sotti na xaalis bi des na lu ëpp genn wàll gi loolu yàlla nga ci def na ca barke. ñu wax ma beneen daara boo xamante ne ma nga xamatuma fan la mooy Abdallah Kebe foofa la doon jàngalee ñu sant Kunta ma dem foofa ñu gas fa teen bu mel ne bañ gas parcelle ba pare xaalis bi des am naa ñetti teen te ñaar lañ ma santoon. ñu ne ma am na centre bu nekk ca biir ville ba xamatuma fan la ca jamono boobu Issa Ndiaye mii booba caméra bi la yor di caméra lu amul seede amut baaxut moom laa àndaloon Aliou Guèye maanaam Aliou Guèye mii laa luye woon booba kalandoo la yor man yoruma booba amaguma oto Aliou mii moo doon wër ak ñun biir Ndakaaru xoolal lii yàlla def na ñaari seede yépp a ngi nii toog ba nga xamante ne am nañ ñeenti teen Issa Ndiaye doon caméra di interroger borom daara kilifa yooya ba lépp sotti sama heure ñibbi Saoudi jot ma daal di ñibbi Saoudi Issa Ndiaye ne ma CD bi nag du pareegun léegi après bu paree danaa la ko posté ma jox ko li nga xam ne mooy adresse postale bi Issa Ndiaye après yónnee na ko waaye nag xam ngeen ne adresse poste lettre bi balaa yegg si day ami fan day yàgg booba nag la sama jàmm jeex naar boobee bus bu ne mu ñëw ne ma noo def ak teen ba ana photo ya ana vidéo ya ma ne ko mi ngi ci yoon wi di ñëw de ci poste bi lañ ko dugal mu noppi bu dematee ba yàgg mu ñëw waxati ma ko benn bis nag ma ni waa ji bu ma ko waxatee rek xam naa ni danañu dégg ma toog fa ma toog di nafar ginnaaw julli gee mu ñëwati am na benn waay bu toog ne ca kanam muuro kaalaam nii mi ngi ñuy bàyyi xel xam naa ni kooku xëy na moo ko yónnee woon xam naa ni waa ji dañ koy teg pression man moom may teg pression ma ni ko sëriñ bi ñaata nga ma joxoon mu ne ma 10 000 riyal booba dee 10 000 riyal yàlla xam na ni maanaam at mi yëpp xam naa ni mënu ma koo dajale at mi yëpp nag laa wax ma ni ko ñaata nga ma joxoon mu ne 10 000 riyal ma ni ko suba ci heure bii ñëwal ma delloo la sa 10 000 riyal teen ya nga xam ne gas naa ko ma def ko dawal ko ëllëg yawmal qiyaama ci sama bàmmeel muy dawal bu yiw wallaay bi may wax ak moom booba awma ko te it xaw ma fu ma koy jëlee waaye nag dogu naa ci ngir rek bëgg waa ji may ma jàmm te it xam naa man li ma def mooy lan waxuma ko tooy na lii xew mu ne nag dimbali ma rek dootuma la ko laajati waa ji mi nga xamante ne moo toog di ñu bàyyi xel ma nga nee toog dégg na li ñu wax man ak moom ñoom ñaar ñu jóg dem waaye xool leen li yàllay dogal mbokki jullit yi ñu xëy suba rek docteur Sall tey ma nga Tuuba daal di may woo booba adresse postale bi ci turam la nekk woo ma ne ma Abu Muhammad am nga fi ab risaala maanaam am nga fi benn lettre bu jógee Sénégal ma daal di daw jël taxi dem këram jël ko muy CD ba Issa yónnee na ko ba ma jotee ci CD bi maa ngi yàkkamti lool guddi jot ñu julli gee ba noppi ba waa ji ñëw ba ma jébbal ko waa ji bi mu ñëwee ma woo ko mu ñëw bi mu ñëwee toog daal ni ma dimbali ma rek lan la yaakaar dafa yaakaar ne xaalis balaa ko indil ngir delloo ko mu ne ma dimbali ma laajuma la dara waxuma la dara dimbali ma rek ma ne ko déet loolu taxumaa jóg ma ne ko risaala bi yegsi na maanaam CD bi yegsi na ma jël CD bi teg ci loxoom ba pare génnee weccit ci sama poche ne ko ba ma gasee teen yi lii moo ci des ci xaalis mi ngi nii mu ne du ko laal ma ne ko léegi demal nga seetaan CD bi ba pare bu subaa ñu dajewaat fi ca suba ga ñu daje ci jàkk yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ñëw rek la xasuma di jooy dama yow ñaari teen laa la gas loo woon gas nga ñeent waxuma la dara nga may delloo weccit mu ne ana ku mel ne yow fan laa koy jëleeti ma ni ko nag ku mel ne yow moo tax lii dootuma ko defati ndax dama la doon dimbali rek ndax loolu dimbalante la ci mbaax ak ragal yàlla ndax moom mbaax gi mu bëgg a def mënu koo def ca dëkkam ndax ñooñu soxla wuñ ko te it soxla na ku ko defal ci béréb boo xam ne soxla nañ ko te ñi ngi koy defal ñooñoot soxla nañ ko loolu dimbalante la ci mbaax ak ragal yàlla lii moo ñu ci dugaloon waaye man duma nit ku ñuy teg pression booba laa ni lii dootuma dalati
am na nag ñoo xamante ne ñi ngi ciy liggéey yu am solo ay nit ñu baax di jël seen alal di leen jox ñu leen koy defal fañ ko war a def loolu ab liggéey gënu ko rëy dimbalante la ci mbaax ak ragal yàlla. kër gii nag dama ko tabax ngir delloo njukkal sama ñaari wayjur ndax lépp ñoom la mbokk yi moo tax ma ni leen ñaareel bi ginnaaw bu tomb bu njëkk boobu wéyee ma ni danaa wax loo xam ne xëy na li ma koy wax bariwul tey laa koy mujj wax bugguma toujours di wax ak nit ñi di wax ci sama bopp wala may wax ci samay wayjur ndax loolu du mooy jëriñ nit ñi ci seen diine li leen jegele seen borom nit ñi bu ñuy wax ak ñoom dañ leen a war a wax li nga xamante ne moo leen di jegele seen borom ci li yàlla digle ñu war koo def li yàlla tere ñu war koo bàyyi loolu mooy li nga xamante ne mooy jariñ lu dul loolu bu fekkente ne nag manees na caa jëlee njariñ loo xam ne day dellu foofa ah bu boobaa baax na mbokk yi sama wayjur wu góor mi nga xamante ne moo ma dugaloon daara comme ni ko sama nijaay waxe musul bëgg leneen lu dul xam-xam waxoon naa ko fii ci jataay bu njëkk ba sama mag aadama nettali ko naan sama papa daf doon metitlu nee na mu ne xam-xam bi yàlla def sama dënn te sama doom yi jéemuñu koo gëstu te bu ma dee day niil rek loolu metti woon ko nga xamante ne doomam yi képp koo xamante ni yaa ngi gëstu xam-xam rek da ngay gis ne da ngay nekk xaritam sama papa mas na maa wax kaddu yoo xamante ne du ma ko nettali ci mbooloo waaye li muy firndeel rek mooy bëgg gum bëggoon xam-xam te jeexoon ci tàkk li tax nag ma bëgg leen a delloo njukkal mooy doy na sëkk nga ni ñooy samay wayjur loolu rek doyoon na waaye wayjur yoo xamante ne fi leen doom toll ak fi leen doom juy sàkku xam-xam toll dafa am benn anecdote boo xamante ne ci góor gi bi mu faatoo loolu moo tax sama rangooñ daawul fer ndax anecdote boobu nga xamante ne sama yaay moo ma ko nettali ndax loolu sama digganteeg moom la xewe waaye man ba muy xewe boobu ànduma ak sama sago dama feebaroon dama ŋasoon mooy jamono biñ nekkee nguraan sama yaay góor gi da ko bi feebar bi méttee da ko mujj woone ko ñëwal ngir nga yor xale bi ndax feebar bi metti na benn bis ma ximmaliku fekk booba man pertoon naa connaissance ma ximmaliku rek gis sama yaay toog ma ne ko sama yaay kañ nga fi ñëw mu ne am naa fi ay fan sama yaay ginnaaw feebar boobu daf ma doon nettali loo xam ne ci góor gi loolu daf ma metti ba fii ma toog te booba man ànduma ak sama sago dama feebar sama yaay ne góor gi moo ko nettali ne ko benn bis ci feebar bi noonu ma feebare ba sonn damaa yeewu guddi nga xam ne boobu ña nga ca nguraan nee na ma ne ko bàyyi damaa xiif góor gi nee na mu wër néeg bi amul dara lu ma mën a jox ma lekk lu dul wóoru ceeb wow koŋ nee na mu wër te munta jóg di yeete munta jóg suuf sedd na guy te mënumaa jox wóoru ceeb bi mënuma koo lekk nee na man may baamu baat boobu rek naan ko bàyyi damaa xiif nee na nu mujjee nee na dafa mujj mu jël xale bi muy man teg ma ci kanamam naan sama doom ji dana dee rek moo tax ñooñu kenn mënu leen fay yàlla ñu leen yàlla fayal ba loolu moo tax àdduna benn projet lañ mas a am ndakaaroo ngi nii li muy yaatu yaatu boo ko doon wër doo fa gis kër gu ma moomal sama bopp man tabax ko dama ni woon bala maa tabax kër ci fenn ci àdduna damaa tabax kër Mbajaar ba noppi te bu ma ko tabaxee ba mu yegg dama fay jàngale alquran yéene ko sama ñaari wayjur mbokk yi lii moo waral jataay bi moo waral ñu taxawal béréb bi mu nekk loo xam ne dañ ko bëgg a participer ci développement dëkk bi kër gi pen bi nga xamante ne moom lañ fi def man yàlla bu ma xam sax ñaata la bu doon ndakaaru lañ ko def weer wu dee lim ñu mën a génneel ci alal kenn xamul nu mu toll waaye loolee soxlawuma ko yal na ko yàlla def muy yiw sotti ko ci ruuxu ñaari wayjur yu baax yooyu ak mbooleem jullit ñi nga xam ne ñoom lañ tëddal fee ci armeeli Mbajaar mbokk yi lii mooy jubluwaayu taxawal daara ji jamono nag dafay dox
moo tax ñu fas yéene koo dëppale ak jamono. xale yi nga xamante ne incha allahu taala ñoo fiy mokkale alquran dañ leen a bëgg a accompagner ndax jàng du at yu bari waaye xam ni ngay jànge la. xale bu mokkal alquran li keneen di jàng ci juróom-benni at mën na ko jàng ci ñetti at bu ko defee dañoo bëgg xale yi buñ mokkalee alquran ñu accompagner leen ñu jàng ci ñetti at li nga xamante ne mooy primaire am seen certificat nga xam ne du ñu âgé bu ñu paree li nga xamante ne moom mooy collège ñu tënkal leen ko bu ko xale yee di jàng ñetti at wala ñeent ñoom mën nañ ko jàng ci ñaari at ñu tënkal leen ko ndax xale bu xasee ba mokkal alquranul karim lu mu mënul xam amut. inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan la yàlla wax ne yonent bi danaa la jox wax joo xamante ne ju diis gann la muy alquran. yàlla baax na nag ba nga xamante ne njar nañ ko ci waxu yàlla bi nga xam ne wala qad yassarna alqurana li dhikr. alquran yàlla subhanahu wa taala moo ko yombal ba loolu moo tax xale yi nga xamante ne ñoo fi mokkal alquran bëgg na leen lañ accompagner ba ñu yeggale seen cycle yi nga xamante ne moo leen dese ba ba ñuy am licence ba ba ñuy am la nga xamante ne moo ca topp ci maîtrise ak doctorat ainsi de suite ñu orienté leen teg leen ci yoon. loolu foofu la jamono tollu tey moo tax ñu koy doxale noonu. parents yi nga xamante ne ñoo jël seeni doom indi fi maa ngi seedeloo yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo xam le ne ci xol yi ne daara ji kenn samp ko ngir wut xaalis man maay jël sama xaalis di ci def li nga xamante ne moom la ñuy jël ci xale yi dañ ko bëgg a delloo ci xale yi ba pare def ci ñoom alquran def ci ñoom yaru l'islam waaye def ci ñoom xam-xamu àdduna bi nga xamante ne da leen di jariñ ci seen avenir. lii mooy sunu yéene amul ngërëmu kuñ ciy dabu nag muy wayjur muy dëkkandoo muy keneen ku dul ngërëmu yàlla subhanahu wa taala moom kese la ñuy dabu ngërëmam ci lii nga xamante ne moom la ñuy liggéey insha allahu taala. di wax ne nag ñun it xëccuñu mbooloo xëccuñu li nga xamante ne mooy ay dongo yu bari. actuellement nii benn jàngalekat moom la ñu jël moo tax ñu fixé li nga xamante ne mooy inscription yi ci 20 xale ak juróom maximum bu ñu leen inscrire ba noppi benn jàngalekat bi du weesu 20 xale ak juróom ndax bu ko weesoo rek njàng ma day sooxe. képp ku inscrire ginnaaw 20 xale yi ak juróom da ngay nekk ci liste d'attente nga xaar bu ñu demee ba am lu mat 20 xale yu génn 20 xale yu juróom yu njëkk yi ñu wut beneen jàngalekat ngir mu yor ñooñee ñu ne leen ñëw leen jot na ñëw leen. nii lañ koy doxalee bu deuxième jàngalekat bi jàllee troisième ba noonu lañ koy doxalee noonu mooy doxin wi nga xamante ne moom la ñuy fas yéenee dox bu soobee yàlla subhanahu wa taala. kon mbokki jullit yi ginnaaw bu loolu wéyee dongo yi nga xamante ne ñoo nar a ñëw fii ci béréb bii bala may wax ak dongo yi ma jeexal ak wayjur yi. danañ am jataay boo xamante ne pour ñi inscrire seen doom danañ amub jataay bu may toog ak ñoom bu bis bi jàllee ngir ñu xamal leen niñ bëgg a doxalee ak liggéey bi rawatina ñi nga xam ne dañuy jàngi di ñibbi nan la ñuy doxalee ba nga xamante ne heure yiñ bëgg xale yi di ko jàng danañ ko jàng rawatina njàngum fajar ndax képp ku yor daara xam nga njariñu njàngum fajar ci xale. kon nan la ñuy coordonné ba xale yi di mën a jàng si fajar bu naajee ñu dem ndékki ji ñëwaat bu 1h ñu dem añi ñëwaat continuer ba waxtu reer jot ñu dem ñibbi teel a tëdd teel a yeewu ñëw jàng si fajar. kon loolu danañ ci waxtaan ak waajur yi ngir ñu jàppalante ci ndax loolu mooy tax liggéey bi ñu am ci résultat bi ñu bëgg waaw jeex na kon indi na solution kon bu ñu reeree ba noppi imaam nee na dong yëpp nañ fanaani ca daara ja kër gi wubbil nañ leen ko bépp néeg fuñ bëgg a fanaan ci kër gi nañ fa fanaan kër gi wubbil nañ leen ko seen kër la kon wubbil nañ leen ko même ñiy jàng di ñibbi may nañ leen ñu ñëw bu fajaree ñu yee leen ñu jàng bu naajee ñu ne leen dem leen seeni kër ndekki ji ngeen ñëwaat. xale boo xamante ne nag dafay jàng leneen actuellement nii pour le moment jëluñu xale boobu ñun xale boo xamante ne dafa bëgg a jël
waxtoom yépp jox ko jàng alquran ngir mokkal alquran ci ay at yu néew loolu mooy sunu objectif bu njëkk ci groupe bii nga xam ne moom la ñuy njëkk a jël. buñ demee ba ci kanam bëgg nañoo indi yeneen programme yoo xamante ne am na xale yoo xam ne masalan dañuy jàngi nga xam ne samedi ak dimanche rek lañ bëgg a ñëw di jàng ñooñu danañ leen ubbil beneen programme loolu ca kanam lay doon loolu buñ ca yeggee danañ ko yëgle ñëpp xam ko. naka noonu itam mag ñi nga xamante ne dañoo bëgg a jàng xam seen diine ndax jàng du wees saxaaba yi nekkoon ci keppaaru yonante bi sallallahu alayhi wasallam borom yi sikkim lañ woon bi yàlla yónni yonante yàlla Muhammad te ñoo ëpp xam-xam ci xeet wi ba ñuy jàng ay mag yi jëmm lañ kon mag bu mu ne mukk man weesu naa jàng heure bu ne bu boobaa danañ taxawal benn programme boo xam ne ñi ngi koy tuddee mahwul ummiya maanaam fexe ba nit ki dañu réer ci diineem xam farata yi nga xamante ne noonu lay jaamoo yàlla moo xam góor la moo xam jigéen la danañu ubbi benn programme ak jour yoo xamante ne dees koy jàng ci waxtu yoo xam ne danañ ko tànn ñëpp dañ ciy am jot ñi nga xam ne ñooy mag ñi pour ñëw jàng si seen diine loolu insha allahu taala programme la yoo xam ne dañ ko ubbi ci kanam programme bi taxaw nag mooy ñaar fukki xale ak juróom maximum yii nga xam ne nar nañ leen a jël pour jàngalekat bu njëkk bi jàngalekat bi mooy Mouhamed Alpha Diallo mii man ak moom ñoo fiy bokk nekk saa yu ma nekkee Mbajaar maa ngi nekk ak moom ci wetam léegi moom feneen fu doon jël wàllam ci man na leen wóor ne seen wàll moom danaa ca ronqi lu bari jox waa Mbajaar ndax nag bay ca sa weewu tànk kon saa yuñ fi nekkee ñu nekk fi ak moom ñoo bokkoon di jàng Madina ci dëkku yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu doy ma ba ma andi ko fii mooy jàkke yonante bi wax naa ko doon naa ko wax léegi sama ñoom nijaay ne naa leen dama daan toog ak moom ci jàkke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy nattoonte ci wàllu alquran mu di ma jam ma di ko jam ku ci ne di tibb fu la neex di jam sa morom muy tari ngay tari booba laa xam ne ku wattu alquran la ku jekku li nga xamante ne mooy téere bi yàlla bi la moo tax ma indi ko ngir li ne ci moom mu mën koo transmettre ci xale yi waaye liggéey boobu maag moom insha allahu taala ñoo ciy ànd bu soobee borom bi tabaraka wa taala ñu ñaan yàlla mu yombal lépp mbokk yi kon ngir bañ a guddal lii mooy kàddu yi nga xamante ne bëggoon nañ ko yëkkati di sant mbokk yépp di sant dëkkandoo yépp di sant jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci waañ wi togg dafa metti waaye ñu ànd ceeg pas-pas ànd ceeg yéene ju rëy di sant jigéen ñi nga xamante ni itam ñoo doon nettoyer béréb bi nga xamante ne daj nañ fi ay coono yu méttee métti yal na yàlla subhanahu wa taala fay leen yiw yi nga xam ne mooy jollee fii yépp yàlla bu leen ci kenn ëppale kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lii mooy kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allah jërëjëf docteur kontaane waat ko bu baax wax dëgg yàlla ndaxte wax ci mat na kon mi ngi noonu waajur yi dégg nañ yaakaar naa li nga xam ne docteur moom la wax di ñaar fukk xale yi nga xam ne dina ko jël ak juróom incha allah ngir door ku ci nekk it bu fekkee dafay dolleeku incha allah ñooñu dañuy dem ci liste d'attente maanaam ñaar fukk ak juróom yi su xasee mat dafay daal di ubbi beneen liste bi nga xamante ne da koy jëmale yeneen ñaar fukk ak juróom saa su ñaar fukk ak juróom yooyu matee nag mu daal di woo ci waajuru ndongo yooyu ñoom ñëpp xamal leen na ñaar fukk ak juróom yi mat na nii ak nii ak nii lañ fas yéenee doxale ginnaaw li tamit dana ci toftal réunion bi nga xam ne dana ko amal moom ak waajuru ndongo yi incha allah du ñàkk ne dana ko jàpp ca kanam su ko defee dana leen woo ñoom ñëpp kenn kenn su ñëwee ñu daal di ñëw toog fii ñu daal di koy waxtaanee mu daal di waxit li nga xam ne moom la nar ci xale yi kon docteur jërëjëf yal na yàlla mottali ñi nga xam ne tamit bàyyikoo nañ fu ne ñëw jaari teewe bés bi yal na yàlla fay leen yiw lii mbégte kontaante rek la li may wax toujours dafay daal di gën a feddali li ñu waxoon Mbajaar dëkkub alquran la ginnaaw ba mu jàngee ba ñëw li mu def mooy bay ci yooyu tànk wax na ko léegi fas yéene ko door fii ci diwaanu Mbajaar di leen jaajëfalaat di leen kontaane bu baax xam naa ne tàkkusaan léegi mu jot dañu daal di yamale kàddu yi foofu rek di jégalu itam bu baax a baax la ñuy yëkkatu kàddu ci kanamu sunu ay wayjur wax dëgg yàlla mu nekkit lu jafe lool ñu doon jéem rek lépp li nga xam ne jub na ñu xam ne ci yàlla subhanahu wa taala la lépp lu ci dëngit ñu xam ne sunu doy la di santaat yàlla bu baax a baax a baax mu am lu mu ci bëgg a sof incha allah. waaw yonent bi dafay wax ne ku santul nit doo sant yàlla dafa am ay nit ñu baax mooy li ma doon wax sànq rek naar yi gënuñu ñoo yey ci def lu baax moo tax dafa am ay jaam yàlla yoo xam ne tey ñi ngi ci réew mi ñi ngi jël
maanaam li naar yi di def ci lu baax ñoom naar yi rawuñu ñu leen ci dara ci jël seen alal di ko def ci yoonu mbaax. dafa am ay mbokk yu baax yoo xam ne bi ñu annoncé keroog ca ngénte la fii ne dañuy taxawal daara ji lañ commencé jël seen alal di ko dugal ci daara ji. am na ci koo xamante ne joxoon na téeméeri junni Mamor Kébé mii mu teg ko ci sama loxo mi ngi ma denc ndax lan ndax bis bu ma demee bay taxawal béréb boo xamante ne daara kese ko tax a jóg nga xam ne damay génnee daara ji ci kër gi bu boobaa téeméeri junni yooyu moo fay jiitu waaye lay topp ca téeméeri junni yooyu moom bu soob yàlla dana jóge ci man ak ba fa sama doole di yem. bi ñuy taxawal bis bii itam tey jii am na ay mbokk yu baax yoo xamante ne it dañoo jël seen alal def ci bis bii mboolem li nga xamante ne tey moo fi nekk ci ay xéewal amul dërëm bu ci génnee ci sama poche lépp ci mbokk yooyu la jóge kenn ki dafa ne man lépp luy ceeb warlu naa ko. am na keneen koo xamante ne néewuma wow na néewuma tooy na démb ba ñu de nekkee ca marché ba di ndugg ba yàgg rek ñu yónnee ma ci sama Wave xaalis ma xool muy diw sàngam te la jiitu nee naa man de du ma mën a ñëw waaye nag dama fas yéene lépp lañ fay lekk ma participer ci mu yónnee loo xamante ne xajul ci bis bi kon ñooñu laaj na ñu sant leen te loolu dafa bokk ci sant yàlla di leen ñaanal yàlla di sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal mbokk yooyu yal na yàlla yokk seen ay xéewal yokk barke ci seen ay liggéey ba lu ñu man tey ñu man lu ko ëpp bu ëllëgee yal na ñu yàlla boole defal tawfiq. jërëjëf Murtada ok kon mi ngoog jërëjëf Oustaz xam naa Oustaz Gora moom yaa naa xam ne sax ay wala ngeen wax dëgg yàlla dañuy liggéey lu bari bërëb bay ñu nekk wax dëgg yàlla du fa gëj lu ci bëree bëri dañ koy liggéeyal Oustaz ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di rafetlu teewaay bi kon mi ngoog xam naa dañuy daal di fas yéene yeewu rek mbokk yi ñu daal di sëñ Gora mi sëñ Gora mi Oustaz Gora waaw bokk na ci ñi nga xamante ne mu ne Oustaz Gora bi bokk na ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal lislaam liggéey bu rëy te duñ ci boole wax. waaw dañuy liggéeyal lislaam liggéey bu rëy te duñ ci boole wax. li nga xamante ne moom lay def ci Sénégal ci xeeti gas ay teen ak tabax ay jàkka kenn xamul nu mu toll. wallaay li muy gas ci ay teen ci Sénégal ak ay jàkka kenn xamul nu mu toll. bërki démboo Njaay bi ma taxawalee daara ji ba noppi. mu ne bërki démb rek bi mu taxawalee daara ji ba pare. ci la ni man ndax am nga fa beneen terrain boo xamante ne mënees na faa def dara. mu laaj ko ndax amoo beneen terrain buñ mën a def dara. ma ne ko ahankay. mu ne ko si am naa ko kay. loolu mën naa koo lijjanti. mu ne ko mën naa koo lijjanti. mu ne dama faa bëgg a def béréb boo xamante ne daara képp moo koy tax a jóg. mu ne dafaa bëgg a def bërëb boo xam ne daara kese moo koy tax a jóg. mu laaj ma lam may laaj sàkku ci man li muy sàkku ci man. mu laaj ko lam koy laaj sàkku ci moom li muy sàkku ci moom. te yéene jooju la am. te yéene jooju la am. kon yéene jooju mu am yal na ko yàlla mottali. kon yéene jooju yal na ko yàlla mottali. te yal na ko yàlla fay yiw. te yal na ko yàlla fay yiw amin waaw macha allah xam naa ne seede laaj yi ndax ba mu ci jaaral incha allah waxtaanu nañ boobu ay kàddu kon mi ngoog xam naa ne kon dañu daal di yamale kii bi foofu rek ndax xam naa ne waxtu yi léegi mu daal di jot di leen jaajëfal bu baax a baax képp ki nga xam ne it ñëw na fi di ñaan yàlla subhanahu wa taala bu daal di koy fay yiw kon kàddu yaa ngoog salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.